xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ngeen jëf ci ànd ki ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD njiitum réew bu Sénégal président Bassirou Diomaye Faye moom mi ngi félicité équipe bu Sénégal ginnaaw ab victoire bu am solo bu ñu am ci seen diggante ak RD Congo victoire ba toll ci ñetti bal ci ñaar muy 3-2 ginnaaw bi ñu jàkkaarloo woon ak république démocratique du Congo mardi ca Kinshasa loolu yi nag daal di nekkoon ci cadre éliminatoire mondial 2026 ci ab message bu mu publié ci Facebook. moom njiitum réew mi nag daan nay wax courage bi nga xam ni Lions yi daan nañ koy am ak discipline bi waaye moom mi tamit daal ba tey mu wax ni ñoom ñoo ko promettre woon waaye tamit ñu daal di koy def lu jiitu rek ay waxtu lu jiitu match ba ak téléphone boo xam ni doon na ko échanger ak ñoom maanaam appel mu wax ci ak capitaine Kalidou Koulibaly ak encadrement bi yëpp ñoom ñi ñu daal di koy promettre woon nag dinañ gagné loolu yi waaye daal nañ koy def mu daal di exprimer nag fierté bi nga xam ni am na ko ci performance bi nga xam daan nañ koy def loolu yi tax Sénégal nekk 18e nekk première ca groupe ba ak 18 points moom Diomaye Faye mi nag daan nay woo joueurs yi ak supporters yi ñu daal di concentré bu baax a baax ngir yeneen ñaari match yi nga xam ni dox na suñu diggante ak Mauritanie ak Togo mun nag daal liggéey bi jeexagul waaye ba tey loolu daal di xamle di wax nag daal askan bi yëpp ñoo ànd nekk ci seen ginnaaw ngir nag ñu daal di am ab qualification bu yees ci coupe du monde ba. Publicité alimentaire au Sénégal 87% des produits promus jugés malsains. Au Sénégal, une large majorité des produits alimentaires faisant l'objet des publicités seraient nocifs pour la santé. loolu yi di ab étude boo xam ne daan nañ ko gis di wax nag daal produits yi publicité ci Sénégal 87% yi ay produits la yoo xam ne baaxul ci wàllum wér-gu-yaram ci ab étude boo xam ni dañ ko daal di def ci lañ ko daal di génnee Adama Diouf dem enseignant chercheur ci ECAR daal nay révélé ni 87% des aliments yoo xam nag daal dañ koy wane ci médias yi yooyu yëpp lu ci ëpp baaxul ak 63% produits yooyu ñu daal koy emballer loolu yi dafay sax dépasser les seuils du sel sucre et matières grasses fixées par l'OMS maanaam daal kon dañuy sàkku ci wàllum suukar ak xorom te OMS daal koy sàkku da koy daal di weesu ba tey moom ñi daan nay alerter bu baax a baax ci prolifération des éléments ultra transformés rawatina yu jëm ci wàllum procédé industriel intensif loolu daal nee na mën naa nekk loo xam ne lu impropre lay doon ci wàllum consommation ñu daal di daje ca Saly ci ab atelier boo xam ne ko doon def ci système alimentaire durable bi ñoom experts yi daan nay souligner conséquences yi nga xam ni pratique gi daf koy am rawatina lu jëm ci wàllum santé publique kii nga xam ne moo di Mida Ahmed di ab chercheuse canadienne moom mi ak Abdoulaye Diagne di directeur CRES ñoom ñi daan nañu di wax nag daal ci ay maladies yoo xam ni ay maladies non transmissibles la feebar yoo xam ne du wàlle waaye ci lu wàllum lekk ak yu ñu mel ci lay jugee ak lu jëm ci wàllu hypertension diabète ak yenn ci ay cancer yooyu yëpp kon daal daan nañ ciy joxoñ baaraam Pape Abdoulaye Touré daan nay accusé CNDH de 2 poids 2 mesures entre Farba Ngom et les victimes politiques. Pape Abdoulaye Touré, militant des droits humains et membre des fondateurs de l'initiative Zéro Impunité IZI moom mi daan nay dénoncé mardi attitude bi nga xam ne commission nationale des droits humains daan nañ koy am sa société bi daal koy jiite moom mi nag daan nay jàpp ni saisine rapide de la justice en faveur de Farba Ngom bii ñu topp ci mbirum escroquerie ak blanchiment contraste fortement avec le silence observé face aux requêtes répétées de son organisation concernant les victimes de meurtre ne nag daal kon ñaari poids ñaari mesures daal di gis ci li nga xamee ni gaaw nañ loolu ci mbirum Farba Ngom te ñoom it ñu daal di maanu ci seen mbir yi nga xam ne dañ leen a faat ñenn ci ñoom ñenn ñu daal di torturé ak ay violences politiques yu métti yu daal ci seen kaw ci diggante 2021 ba 2024. moom militant bi nee na mi ngi réccu bu baax a baax wala sax mi ngi méttilu bu baax a baax li nga xam nag la CNDH daan nay def lépp lu mu mën te amul benn suite ci ay demandes yi nga xam daan na koy def mu nekk ay demandes officielles depuis le 18 juillet par mouvement bi nga xam daan na koy jiite mu jàpp nag ab attitude la boo xam ne attitude sélective la waaye dafa ab insulte la ci li nga xam ne nag moo di mémoire ñu génn àdduna turam yi mi ngi woo madame Sow Sidibé génn nag mu daal di assumer son rôle d'institution indépendante au service des victimes sous peine que l'opinion politique retient une commission au service des puissants plutôt que des sans-voix. Fédération sénégalaise de lutte Mangue 2 et Diax entrant dans l'arène pour la présidence. La cour à la présidence de la future fédération sénégalaise de lutte FSL loolu daan nay am empereur ak ki nga xam ne nag moo di ñaari figures yi nekkoon ay poids ki nga xam ni moo di Yacine Ndiaye ñu koy wax Mangue 2 ak Mamadou Diakhaté ñu koy wax Diax ñoom ñi ginnaaw bi ñu adopté texte yi nag nekk ay texte fondateur ginnaaw ci weeru août
ñoom ca arène nationale ba ñoom ñaar ñi nag daan nañ nekk ñoo xam ne ay candidat lañ nekkoon ay lutteurs ñi kii Manga 2 nekkoon roi des arènes waaye tamit nag daal loolu yi ñoom ñaar ñëpp daan nañuy nekk kon tàllal loxo ngir yaa leen jox lu mel Mamadou Diakhaté di ab architecte formé à l'étranger et promoteur reconnu moom mi tamit daan nay bëgg a nekk koo xam ne kon dafay incarner innovation accession rigoureuse grâce à son label Jax production moom mi nag daal mi ngi joxewaat suuful bu baax a baax ci mbirum simple daal di revaloriser li nga xam ne moo di duel entre l'expérience de légende sportive et la vision d'un intellectuel promoteur promet une élection dispute appelée à tracer l'avenir de la liste sénégalaise Sébastien Lecornu daan nañ koy fal premier ministre ca France Macron kon daan nay miser ci finalam boobee ngir nag daal di génn ci crise bi nga xam ni am na ca boobu leen réew ginnaaw bi nga xamee ni daan nañuy folli juróomi ministre ci lu mat ci ñaari at moom Macron mi kon daan nay fal Sébastien Lecornu mu daal di remplacer kon nga xam ni moo di François Bayrou le tribunal de Pikine Guédiawaye daan nay atte ci démb mardi ci guddi googi mbirum Omar City ci audience boobee rek 200 personnes ñoom ñi daan nañu constituer partie civile ci mbirum affaire d'escroquerie boobee ca tribunal ba daan nañu retrouver avec plus de 3000 parties civiles parquet bi nag daan nay demander 3 ans de prison ferme contre Abdoulaye Mamadou Guissé waaye tamit 2 ans de prison ferme contre Pape Boubacar Camara le directeur de cabinet d'Abdoulaye Mamadou Guissé ak ki nga xam ni moo di Khady Faye la fausse tante ki waxoon ni mooy tante président Bassirou Diomaye Diakhar Faye délibéré bi nag ñu ngi koy xaar le 14 octobre bi ñu dëgg ma ci fàttali ki nga xam ne moo di Omar City Sénégal dafa proposé woon des logements sociaux à des citoyens en demandant une contribution de 5600 de 5500 ak 6000 francs CFA par personne ngir nag daal di renforcer crédibilité bi boobee nag ci seen projet boobee dañoo daal di wutoon benn nit bu ñu wax Khady Faye di wax nag daal moom mi mooy kenn la ci famille wu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye maanaam sax kon moom mooy tantam loolu yi dañu daal di defoon comme ab mbuxum ngir mën a lewal la ñu doon def Abass Fall nekkoon ministre de l'emploi moom mi dinañ ko nag installé officiellement ci fonction yu bees yi mu am ca mairie bu Dakar tey jii fukki fan ci weeru sattumbar atum 2025 moom mi nekk maire bu Dakar Ngoné Mbengue daal di koy jiite woon par intérim taxaw Sénégal daan na koy dina ko nag war a passer le témoin ci cérémonie bi nga xam ni war nañ koo amal bu war a nekk ab cérémonie de passation de service nag fàttali lundi 25 août 2025 conseil municipal bu ville bu Dakar daan nay fal Abass Fall ngir nag mu daal di nekk maire bu yees ca Dakar ginnaaw bi nga xamee ne moom mi ngi nekkoon ministre du travail l'emploi et de la relation avec les institutions obtenu de la première tour de 49 voix sur 88 ci fàttali Abass Fall at mi nekk na ci député nekk ci ministre nekk ci maire bu Dakar Aïssatou Diop Fall journaliste directrice de la chaîne publique SN ndax dañ koy diglu ci division spéciale de cybersécurité ginnaaw ba nag mu daal di génnaat ñu ngi ko doon toppee ki waroon topp di concert bi di Thioro Mandela moom bi daal da koy porter plainte contre madame Fall daal di wax nag daal daf koy accuser ni dafa yëkkati ay kàddu yoo xam ni du dëgg daal di koy teg ci kawam jërë ngeen jëf.